bismillah. A'udzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mbokk yi nga xam ni yéenay bàyyi xel ba tey suñu seen Wilaya TV ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha suñu borom dolli ko sàmm dolli kattanam ba yéen a ji moom ci mottali liggéey bu mu yeggale lépp te ànd koog mboolem taalibe yi di ko ñaanal it mboolem kilifa diine bu naa liggéeyal Serigne Touba waaye bu naa liggéeyal islam gépp. mbokk yi boo leen gisee suñu plateau bu am solo bi nga xam ni moom la ñu organisé ñu nekk ci màggalu Taïf gi di fàttaliku Serigne Cheikh waaye itam ci biir fàttaliku gi waa social def acte bu am solo muy ndaw ñi ngeen gis ci kaw plateau bi ñuy ndaw ñoo xam ni ñëpp ci section Taïf bi lañ bawoo waaye it bawoo ci ay quartier yu fasantikoo kenn ku ci ne it sab quartier désigné la jàpp ni yow yaay ndaw la nga xam ni yaa gën a fës waaye yaa gën a doxal sab maanaam sab doxin moo gën a feeñ ca booba la base ba taxoon nag waa social sous commission boo nga xam ne moo tudd relation defoon ay yoo xam ne sargal la ko tudde maanaam sargal ndaw ñooñu nga xam ne ay ndaw lañ ñoo xam ne seen liggéey ràññeeku na lool ci liggéey bi yàlla bii di kuréel gi nga xam ne moom lañ tudde wilaya kon du jar ñu leen di présenté ñëpp waaye ngeen xamee ne rek ñoom ñëpp ndawi section bi lañ kon nag jotaay bi duñu may ñuy jox ñëpp kàddu waaye dinañ jël ñi nga xam ni xëy na ñenn ci seen biir ñu wax ñu maanaam seenub jaayante waaye tamit gën a soññaat seen i morom yoo xam ne mel nañ ni ñoom ngir ñu soññuwaat ñëw ci liggéey bi ndax day liggéey boo xam ne day defar ndaw ndax jàpp naa ne ci kanam di ngeen ci xam dara bu ndaw ñi yëkkatee seen i kàddu danañ leen jox kon dañuy njëkke Serigne Baye Mor mii nekk ci suñu wetu càmmooñ mu nuyoo waxit ab quartier ba mu jógee bu ko defee ñu doog a dugg ak moom ci jotaay kon Baye Mor ñu ngi lay nuyu. waaw Serigne Ballo ñu ngi lay fay. Baye Mor ñu ngi lay ziar bu baax moo yow nga bokk ci ndaw ñi nga xam ni social dañoo jugoon ngir jàpp ni yaa gën a fës ci sa gox ba nga xam ni fa nga ne ba taxoon ñu boole la ci ndaw ñi nga xam ne ñoom la ñuy sargal Baye Mor loolu yi ba nga ko yëgee maanaam ban jeexintal la def ci yow. ba ma ko yëgee kontaanoon naa trop. kawe woon na trop sama njort te itam. ba ma ko yëgee te itam sama xel dafa demoon ci nga xam ne mooy sama moroom yi. ñi nga xam ne tey sargaluñ leen. kon dama leen jàpp di leen soññ rek ñu mën a ñu góorgóorlu ci liggéey bi nga xam ne mooy liggéey sëñ Cheikh Mbacke Gaïndé Fatma wi ndaxte liggéey bi boo ci duggee di nga gis lu bëri daal dina am lu bëri loo xam ni ba nga ci duggagul woon lii gisoo ko woon waaw jërëjëf kon dégg ngeen kàddu yu am solo yooyu nga xam ni Baye Mor yëkkati na ko muy ndaw di kenn ci ñi nga xam ni ñoom la social désigné wax ni ñoo gën a dox ca seenu base waaye Baye Mor ñu ngi lay ñëwaat ci yow ba tey ci kàddu yi maanaam di la wax maanaam di la laaj ban jeexintal la liggéey bi def ci yow jamono ji boo ko comparé ak laata nga ci bokk. liggéey bi lim def si man ba ma ci duggee dañ maa fonk te itam di ma teral fu ñu toll. ndeysaan kon liggéey bi di liggéey bi yàlla boo xam ni amul ndaw amul mag ndax bu ñu digloo ndaw lii di wax muy ndaw loo xam ne xëy na tuut tànk la ci gisin kon maanaam ay ndaw lañ waaye jëfi mag la ñuy jëf. ndax liggéey bi yemale wuñ koog lenn te comme noonu mu ko waxeet maanaam mboolem ñi nga xam ne ñoo ko mag danañ ko jox respect boo xam ni dana foogu ko woon sax ci ñoom kon loolu it di lu am solo kon ba tey dañuy ñëw ci soxna May moom it muy kenn ci ñi nga xam ne it ci quartier la jógee ci biir Taïf moom it mu bokk ci ñi nga xam ne ci relation sargal boobu ñuy wax ñoo ko désigné kon soxna May ñu ngi lay nuyu. waaw sëñ Balla ñoo ngi lay ziar. waaw ñu lay wax ni ba nga yëgee maanaam nouvelle bi nga xam ne social def nañ ko ban jeexintal la def ci yow. comme ni ko Baye Mor waxee rek ndaxte quartier yi rëy na trop mais ñu tànn la ni kii moo ci gën a feeñ mais xalaatoon naa sama moroom yi ma nekkoon ci quartier bi mais dañ maa tànn ni man maa ci gën a feeñ kon nag xanaa di jox conseil ñi nga xam ne ñoom laa nekkaloon ci quartier bi rek ñu gën a góorgóorlu bu déwénee ñu jël koog jàmm. waaw jërëjëf soxna May moom it dégg ngeen kàddu yu am solo yooyu yi nga xam ni wax na ko moom it ndeysaan mu am impression bu mag ci loolu yi nga xam ni social def na ko muy liggéey boo xam ni ab soññee la ci bépp ndaw boo xam ni yaa ngi gis lii ñu def ndaw ñi ndax li sedd na xol lool wala ci sa diggi morom sargal la wan la ne lay ker yow jàmbaar nga ci liggéey Serigne Cheikh bi loolu yi ab soññe la ci mboolem koo xam ni mel nga ni maanaam gone yi kon ñi ngi soññi mboolem ñi nga xam ne ay tout tànk lañ te nekk ci section yi ñu gën a soññuwaat waaye gën a maanaam dëgëral seenug laxasaay ci liggéey bi ndax liggéey la boo xam ni dana defar ndaw waaye dana teg ndaw foo xam ni fooguñu ko fa woon kon ñu ngi ciy soññi ñëpp
kon ba tey dañuy ñëwaat ci soxna Mariama Cissé moom it di kenn ci ñi nga xam ne relation sargal bi désigné woon nañ ko moom it mu nuyoo waaye wax ñu ay impression am ci nouvelle boobu nga xam ne social defal na ko ba mu ko yëgee ban jeexintal la def ci yow. waaw sëñ Balla nouvelle bi de ba ma koy woon moom kontaanoon naa trop te itam kawe woon na sama njort maanaam daal rek ci man trop moom instant yi damaa kontaan sax ba mënumaa wax. waaw kon dégg ngeen bu baax li ñu wax ñoom ñëpp xëy na kaddu yu mbégte lañ waxee ba tax seen i kaddu xëy na mënut a jot lool waaye te noonu rek la mën a demee kon it muy ay diplôme yoo xam ni social da leen ko désigner ñoom ñu ne kenn ku ci ne mu wutal ko diplôme waaye jox ko ab neexal boo xam ni maanaam lii nga xam ne Serigne Mbacké Soxna Lo moo ñu ko tànnaloon te muy baxa ak palmaan te ñëpp xam ñu ci ndax kuréel gi yëpp maanaam lii lañ digle di ko sol waaye ñoom ñi bañ leen di sargal ñu xam ni kat lii mooy suñu gàllaaj te it moom lañ ñu xamee ba tax ñu ñawal leen ci yu taaru boole ko ak seen i diplôme muy nag loo xam ni histoire du ko fàtte ndax ndaw di dox ci mbir bañ ràññee la ca ba boole ca maanaam ba boole la ci ña nga xam ni jàpp nañ ni ñoo gën a fës ca boobuy gox loolu lu sedd xol la kon mbokk yi dañuy tàggatoo ak yéen xëy na ci yeneen i jotaay incha allahu rabbi di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu nuyu it ak a ziar Serigne Abdourahmane Samb mi nga xam ni membre la ci section Taïf nekk président bu culture bu comité directeur wilaya jeune waaye nekk premier adjoint ci culture bu Taïf Serigne Abdourahmane Samb ñu ngi lay nuyu bu baax te di la ziar. waaw sëñ Balla ñu ngi lay delloo am nuyu bu baax a baax di nuyu bu baax mboolem ko fi teew ñëpp. Serigne Abdourahmane ñu ngi lay ziar bu baax waaye ñu bëggoon a ñëw rek ci yow lenn ndax gis nga léegi yaakaar naa booy bàyyi xel suñu seen ay ndaw yoo xam ni ci section bi lañ bàyyi ko waaye commission bi ñu tudd social ci biiram mu am sous commission boo xam ne ña ngi koy wax relation mu gëstu woon nag ci mboolem quartier yi nekk ci section bépp ndaw ña nga xam ni xëy na seen dox moo gën a jot waaye moo gën a fës tax mu wutaloon ay neexal waaye gën leen a ràññeele ba nit ñi bàyyi leen xel loolu yi nan nga ko gisee. waaw a'uuzu billahi samil alim min iblis seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokki jullit yi mbokki talibé yi kenn ko dañoo ngi lay nuyu ci sa tur ak ci sa sant di jiital ci nuyoo bi kilifa ak yoonu Cheikh Mouhamadul Mountakha di ñaan suñ borom yàggal ko fi lool ak mboolem njaboot ak Sëriñ Tuubaa waaw sëñ Balla ginnaaw buñ rafetloo sa kàddu yi nga xam ni yëkkati nga ko waaye di rafetlu baax acte bi nga xam ni commission sociale def na ko te muy lu am solo loo xam ni kenn ku ne war na cee bàyyi xel ndax liggéey Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma bi nga xam ne da koo sosoon te muy liggéey boo xam ne lislaam la ko sosoloon waaye itam ndaw ñi am ci wàccuwaay boo xam ni kenn ku ne xam na ni ci ndaw ñu duggee ci jamono bi jot na lool ñu joxaal leen seen gëdd waaye itam jot na lool ñu bàyyi leen xel kon bu social ñëwee def lu am solo lii dañ leen ci sant bu baax a baax liggéey bi nag liggéey bi yàlla la amul ndaw amul gone ba ki ci mujj a dugg dagg ci carte membre wàccuwaay bi ci ki ci dund am ci téeméeri at am kooko wàccuwaay boobu rek la ci am kon loolu ak sant yàlla bu baax lay doon ndax jëmm ji sosoon lii di Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma dontale gone yi xamuñu ko dontale gone yi fekkewuñ ko waaye am nañ pas-pasub liggéeyal ko waaye itam am nañ yéene bu baax a baax ci liggéey bi ndax jëmm ji leen ci boori di Sëriñ Mouhamed Mbacké Taïf moom moo xooloon xam ne liggéey bi ca kanam tuuti dana des ndaw ñi buñ ci duggut liggéey bi dana am noo xam ni dana ko mel moo tax gone yi dugg ci ñu ciy sant bu baax a baax ci yaatal gi nga xam ni social yaatal na ko di woo bu baax a baax tout tànk yi ñu gën a bàyyiwaat xel bu baax a baax liggéey bi te xam ni képp ku ci nekk da nga am lu baax fii waaye tamit da nga am lu baax fañ jëm ndax liggéey la boo xam ni képp ku ci nekk te defe ko na ko Sëriñ Cheikh waxe woon sa adduna dana jag sa àllaaxira dana jag kon soññee boobu lañ doon soññee di taxawlu foofu. jërëjëf Serigne Abdourahmane Samb ci kàddu yu am solo yooyu nga xam ne indi nga ko kon dégg ngeen bu baax ni nga xam ne noonu la waxee muy ay ndaw yoo xam ni bu ñu gisee seenu doxalin ak seenu waxin day mel ni bokkuñu ak ndaw ñi gis ci mbedd mi loolu yow ban jàngat nga ci def ak ban gis-gis nga am maanaam ci noonu nga xam ne noonu la ko nay mel. waaw loolu jàngat bi ñu ci am mooy liggéey bi ni ko Sëriñ Cheikh
doxale moo demee noonu mooy liggéey bi dafa am ay bànqaas yu ci nekk yoo xam ni boo ci duggee bu doon da ngaa meloon nen ni sax liggéey bi dañ la soppi ba nga mel neneen ndax liggéey bi daa am ñaaw yu ci nekk yoo xam ni sëriñ Cheikh dafa waxoon ni fii ak doxuñu liggéey bi du dox te muy social ak éducation culture mooy nit ku jóge ca mbedd ma ñëw xamoo dees na la xamal ci biir liggéey bi waaye nit ku jóge ci àll bi te amoo dees na la jox loo jàpp moo tax liggéey bi képp koo xam ni xamoon nga ko démb mu meloon neneen tey su dugg see ci liggéey bi mën na ko soppi ba mu mel neneen moo tax ñuy ñaan tout tànk yëpp jéem cee dugg te xam ne buñ ci duggee danañ gis avancement ci seen bopp kon foofu la ñuy soññee bu baax a baax di taxawlu. kon ndaw ñi ñoo ko déggandoo dégg ngeen bu baax a baax li sëriñ Abdourahmane Samb wax muy liggéey boo xam ni kuréel la koo xam ne mën nañ ne day waajal ndaw li ci addunaam waaye da koy waajal it ci àllaaxiraam muy liggéey boo xam ni ndaw li bu ci tàbbee amaana dina mucc ci yenn yi waaye dana defaru bu baax ci aw doxalinam ci ay maanaam ay jëfam yi muy jëflante ak doomu aadama yi ndax dana defaru lool ba yàgg ba egg ci lool tey defaru googu adduna la ak defaru àllaaxira kon sëriñ Abdourahmane dañ lay bàyyi nga joxe sa kàddu yu mujj bu ko defee ñu tëj jotaay bi. waaw sama kàddu gu mujj mooy di sant bu baax a baax ci bis bi nga xam ni bisub sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma la woon te mu dëddu woon ñu 1977 ba kenn ku ne am ci taxawaay boo xam taxawaay bu mat sëkk lay doon ñoo ngi ñaan bu baax a baax mboolem képp koo xam ne teew na fi aayu jum fi indi yàlla ko sëñ borom saafara mboolem jàngoo joo xam ne nit ëndaale na ko feet yàlla ko sëñ borom saafara ci barke Seexul Xaddim kon ñi ngi sant ñëpp di jéggalu bu baax a baax ci kàddu yi di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. jërëjëf sëriñ Abdourahmane Samb ci jotaay bu am solo bi nga xam ne àndoon nga ko ak ñun ñu ko doon defee ci suñu seen Wilaya TV ñu ngi sant it mboolem téléspectateur yi nga xam ne saa su ne ñooy bàyyi xel seen bi waaye di leen gërëm di leen jox di daje ci yeneen di jotaay incha allahu rabbi di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.